bismillahi rahmaani rahim wala udwana illa ala zalimin. fas yéene andi ak leeral ci kuréel gii di alwahabiya di woowee seen bopp ahlu sunnati wal jamaa te duñ ko alquran tuddeewu leen ko sunna tuddeewu leen ko kenn ci borom xam-xam yi maandu yi tuddeewu leen ko borom xam-xam yi sax dañuy wattandikuloo nit ñi topp kuréel gu mel nii. mbooloo miñ jublu ci ahlu sunnati wal jamaa bokkut ak mbooloo mii dañoo sàcc turu jàmbur ñi ngi nax nag ay xale di nax ay jigéen ci baatub alquran ak sunna rek moom lañu topp te loolu la du dëgg. li tax a jóg vidéo bi nag mooy wane ni réew mu ñu nekk tàmbali faa am doole wala tàmbali faa am tuuti ab yëngu rek léegi réew ma xaaj def ñaar wala réew ma seen biir di xeex jàmm dootu fa am na ci réew yoo xam ne sax dañuy wattandikuloo seenu askan ñu jàng téere wahabis yi mooy mbooloo mii di woowee seen bopp ahlu sunna wal jamaa fu mel ni Siin ak Russie ak France ak Allemagne. am na ci réew yoo xam ne itam mën nañu ko bañ a tere waaye duñ ko jàngale ci seen jàngukaay yu mag yi fu mel ni Maroc, Algérie, Tunisie, Turquie. loolu nag li ko waral mooy xam gu ñu xam jàng téere wahabis yi ak dugg ci mbooloo mii di woowee seen bopp ahlu sunna wal jamaa jafe-jafe yi mën a indil aw askan. ndax loo xam ne boo ci duggee sa ñaari waajur ci boppam ñoom ngay njëkk def ay yéefar ne du duñ ay julit. man taxaw naa ci ab live sëñ Seexuna Ñaŋ Rachid fekke na ko ak maneen mbooloo am ci ñoom ku dugg ci live bi ni moom baayam ma nga sawara yaayam ma nga sawara ndax dafa nekkoon ci ab tarixa. am na ki ñoo xam ne sax dañuy àgg ak seen waajur ci yóbbu leen ci yoon. suñu borom wax ci alquran ne wa'budullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana na ngeen jaamu seen borom te bu leen ko bokkaale ak dara waaye nag na ngeen rafetal jëm ci seen ñaari waajur. ak wahabi yi nag mooy loo xam ne boo ci duggee sa ñaari waajur yi la alquran digal nga fonk leen ñoom ngay njëkk teg fi suuf. di loo xam ne it bis bañ ci duggee bis booba ngay xeeb jullit ñëpp jàpp ne yow yaa gën kurul yow ab yëfar la. bis bañ ci duggee itam ci nga jàppe sa bopp boroom xam-xam te mosoo jàng dara ci diine waaye nag ñoom ñoo lay gëmloo ni dangaa war a daawa dangaa war a woote ki yoon yàlla te suñu borom wax ci alquran ni wala taxfu ma laysa laka bihi ilm bul di digle ko tere ci mbir moo xam ne xamuloo ko dara. te même ki xam li muy wax sax bay woote ci yoon yàlla dafa am nu ko diine digalee moo wootee noona. suñu borom daa wax ci alquran ni ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana na nga woote waaye nag teg ko ci ak xarañte ak ci waare wu rafet. ak wahabiya nag amul loolu moom saa yoo mën a wax wax ju ñaaw rek ci kilifa yi mën ko wax ci nit yàlla yi jàppe nañ la baro xam tey ci misaal waa ji ñu tëj ñu ko wooye Masek Sarr moom day daawa laajal mbokki wahabistam benn vidéo boo xam ne da koy jàngale ilmul xadis xam-xam xadis baa mu jàngale ulumul quran baa mu jàngale fiq baa mu jàngale usul baa mu jàngale naxu ba sarf ba balaaxa wala benn xam-xamu diine boo xam ne mën naa jëmale nit ki kanam ci wàllu diine wallahi amut. vidéo mu yëpp ci ay kilifa képp lay def. Ismaïla Diallo moom ñëpp xam nañu jàng xamul dara ba ci ndaw soosu ñu tëjoon sax wallahi ay farataam boo ko laajoon xamu ko waaye ginnaaw mën naa wax ñaaw rek dañ koy bàyyi muy wax. waaye léegi ndax lii mooy alxuraan sunna xool nguur su si Babacar nga xam day taxaw di fen moom ci xadis di créer asran diw moo jële ci diw diw jële ci diw moo jële ci yonent bi diw moo jële ci nangam te day fen yàlla xam na ko. ndax lii mooy li salaf nekkoon. bu fekkee ne da ngeen wax ni ñii nekk ci TikTok bi bokkuñu ko suñuy borom xam-xam kon ana lu tee seeni borom xam-xam génn ni leen li ngeen def di yoon ndéem jàngu leen te ngeen a noppi te bàyyi ñiy jàng wax te yéen a ngi ñi gis lépp. Ahmad Lo mi ngi jànloog li gu nay def lépp gis na ko waaye du ki yëy te du ki yàb itam. képp ko taxaw nag di seetaan jàpp ne lii ñuy xeex mooy bañ ak waxe bi yàllaw
mbooloo mii de wooy seen bopp ahlu sunna wal jamaa bañ ñu am fi doole ku jàpp ne sa yoon nekku ci yaa ngi ci erreur. réew mi bu yàqoo seeni doom la yàqul ak seeni sët fi mu ne seenu mën a yàq ak seen jëf ju ñaaw àgg na ci am na ci mbooloo yoo xam ne boo ci duggoon ni allahu akbar ca kaw bala nga daaneel mbooloo mépp jug daw ndax jàpp ne kuy taal bomb nga ab sikkim sax boo ko yoree dugg ci yenn mbooloo yi sax ci yenn réew yi danga gis ñu tàmbali la bàyyi xel ak di la xool te loolu lépp waxe bis yi képp ko waral mbooloo mii di wooy si mbokk ahlu sunna wal jamaa ci vidéo yi di ñëw danaa ko def benn par benn leeral pièces yi ñuy tegal nit ñi bu ñu bëgg indi seen biir te yéen lay wax dara du ci dëgg